شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Saabal TV ak Saabal Tomb Net noo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi di sant sunu borom ci may gi nu may nu fekkwaat bis bu tedd bi di weeru koor nu dugg ci tey ci alxames ji nikk nu ko baaxoon nag nikk nu ko defoon daaw ren it noonu lañ ko bëgg a defee di ci ànd ak sunu sëriñ al imam Alioune Badara Ndiaye ci jotaay bi ñuy tuddee tontu laaji diine ñu dikkaat nag ci jotaay boobu tey ngir tàmbali ko ci njalbeenu koor gi kon sëñ Alioune Badara Ndiaye ginnaaw bu nu la nuyoo dañ lay bàyyi rek nga nuyu mbokk yi nga xam ne noonu teewlu bu ko defee nu daal di dugg ci jotaay bi ca dem gën a yaatoo neem soob na yàlla. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyai walmursalin nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. alhamdulilahi rabbil alamin waa kay jërëjëf mbokki Saabal Tomb kom sëñ Mouhamadou Lamine Bara ñoo ngi leen di delloo nuyoo di leen delloo siyaara di leen ndokkeel ci dikku weeru tedd wi muy weeru koor di ci ndokkeel mboolem jullit yépp rek ñaan sunu borom nim nu maye nu fekkee ndoortali yàlla na nu maye nu fekkee njeexit la koor gi bii dem yàlla na nu fi bàyyi te yàlla na nu fi yàgg a fekk dinu fekk ak ay ngëneel ak ay tawfeex suñu borom di nu dimbale ba mën koo taxawee ni mu ko santaane ni nga ko waxee incha allah del siwaat nanu suñu jotaayoo tontu laaj yi di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu jubal suñu làmmiñ ak defal nu dégg ak topp kon noo ngi nuyu mbokk yi koy topp yëpp bismillah. jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndiaye ci nuyoo yu am solo yooyu di wax amin itam ci ñaan yi. gannaaw loolu sunu laaj bu njëkk bi njëkk jot muy sëñ Abdou Khafour Mbodj di ñu woowee fële ca Nouakchott ca Mourtani neen mi ngi leen nuyu te di leen ñaanal ab laajam nag mooy ndax biir koor mënees na cee fas ab sëy moom loolu lay laaj. bismillah alhamdulillah noo ngi fay ab nuyoo sëñ Abdou Khafour di nuyu mbokki Nouakchott yëpp sëñ Baara loolu sëñ Abdou Khafour di laaj mooy ndax weeru koor mënees na cee teg ab sëy tontu li mooy waaw. ci gàttal jàppal ne fukki weer yi ak yaar amu ci wenn weer woo xam ne lislaam day bañ ko ca takk ab sëy loolu moo amul ci lislaam xëy na ci aada am na ñoo xam ne aada woo nañu weer wi nangam loolu seen aada yi bopp la ñoom waaye bu dee ci lislaam weer yëpp ak bis yëpp rek mënees na ci takk ab sëy incha allah jërëjëf wallahu aalam. jërëjëf sëriñ Alioune Badara Ndiaye. sunu laaj bi ci topp sëriñ Thierno Joxate moom moo koy laaj moom muy wax ne ndax li ñuy wax lacrymogène bu ay ñaxtu amoon ci biir weeru koor gi takk der yeeg alkaati yi di sànni nit ñi ay lacrymogène ndax saxaar soos di ci jógee nit ñi di ko noyyi ndax saxaar soos bokk na ci yi nga xamante ni mën naa yàqu koor am déet. alhamdulillah bu dee laajum sëriñ Thierno Joxate muy laaj ndax xeet gi nga xam ne mooy bàyyikoo ci grenade lacrymogène yi nga xam ne moom la takk der yi léeg-léeg di jëfandikoo ngir tasaare mbooloo mi bu ay yëf-yëfaan amee mu ne loolu ku ko noyyi ndax day yàq sa koor tontu li mooy déedéet xeet goog yi wala saxaar soos yi di bàyyikoo ci lacrymogène yi loola incha allahu rabbi du yàqu koor ndax loolu du aw ñam. borom xam-xam yi ñi nga xam ne dañoo wax sax saxaar su yàqu koor donte ñu bari nee nañ wàllu saxaar moom mënta yàqu koor waaye dañuy wax ne mooy saxaar soo xam ne daa bàyyeekoo ci ñam niki ci lu ñuy togg ñu ubbi ko cóolool la nga xam ne moom lay def di génn nga xam ne dafa bàyyeekoo ci aw ñam mi ngi dajaloo ci aw ñam loolu ay borom xam-xam wax ne lu mel noonu képp ku ko saraxandiku ba mu àgg sa put nga yëg cafka ga suba sa koor day yàqu du ñëpp nag waaye nag saxaar soo xam ne man lam bàyyi ko du aw ñam ni ki matt mu ñu taal la wala mbalit mu ñu taal wala lu mel ne lacrymogène yi nga wax
nga ne bàyyikool ci lekk bàyyikool ci naan kooku moom amul werante du yàq dara ci koor wallahu aalam. jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndiaye ci tontu lu am solo loolu laaj bi sëriñ Abdul Ahad Mbay di laaj muy wax ne maanaam naka la ñuy sangi ab néew ak it naka lees koy sànge yi gan xeetu càngaay lees koy war a sànge moom julit bi faatu. alhamdulillah jërëjëf sëriñ Baara laaju sëriñ Abdul Ahad Mbay boobee noo ngi koy ziyaara bu baax. sëriñ Abdul Ahad Mbay li muy laaj mooy naka la ñuy sangee néew ak naka lañ koy sànge. ab néew mooy ku génn àdduna te nekk ab jullit yàlla na yàlla yërëm way dawlu yépp te kooka tamit nekkul ko faatu ci ab xare bu fekkee ab liir bu juddu la tamit ab liir la boo xam ne bi muy juddu àndaale na bakkan nga xam ne jooy na ndax bu fekkee liir ba muy juddu rek dafa faatu maanaam àndaalewul bakkan li tubaab tuddee morne ñu mel noonu bu dee liir boobu moom dee su ko jullee ci yoonu Maalik. nu del si ci laaj bi ni ñuy sangee ab néew day yetti xeeti cangaay lay doon des na ko sang mu njëkk mi ngir setal ko kooku moom setal dong la tudd setal waaw setal moo tax mënees na ko defee ci xeetu saabu yeeg lépp loo xam ne day setal rek néew bi daal lépp loo xam ne dafa taq ci jëmmam muy tilim la muy sobe la muy lu mën a doon loola dañuy fexe ba sang ko ba mu set nga xam ne boobu moom set dong lay doon bu ñu noppee nag ñu doog koy sang nag comme ni ñuy comme cangaayal janaba bu ñu noppee ci cangaay loolu cangaayalu ñaareel li dañ koy sang ni nga xam ne kuy sangu janaba noonu lay sangoo nga xam ne kooku ma ngir laabal ko ñetteelu cangaay li nag moom daanaka ngir jox ko xet gu neex rek la maanaam dañuy jël am ndox rek def ci ay xeetu gëtt yu neex ay parfum yoo xam ne du am xet gu neex la nga ne xet gi day gaaw a des su dee nag daal koy tàmbalee ca bopp ba wala bokk ca dënn ba sax ndax am néew buñ koy sang nañu wattandiku pax yi lépp loo xam ne pax la rek dañuy wattandiku ndox di ca dugg ndax loola day indi ay jafe-jafe moo tax ñuy jël ay mbir di ci sakk nopp yeeg bakkan yeeg yu ko nuru su boobaa nag cangaay lu mujj lii nag ndox mi nga xam ne dañ cey def gët dañ koy sotti ci yaram bi ba yaram bi daj rek nga ne yaram bi lañ bëgg rek mu daal di jël xet gu neex googee ngir mu gën a laab gën a set waaye gën a am xet gu neex tey moo ëpp sutura incha allah kon yetti xeeti cangaay yii lay doon bu dee ca nañ koy defee nag loolu moo day laaj nit ki dem fekkee fañ koy defee ngir mën koo topp waaye bu dee ci ngir nu wax ko nga mën koo dégg xam ko moom jàppal na nii rek lay doon incha allah. bu dee càngaay li tamit daanaka rek moom nii rek la li am solo daal mooy nañ ko sopp nañu ñu sàngee ko lu néew lu tóol laa bëgg a wax lu tóol niki bu doon gone la lool ab liir maanaam benn mètre mën na koo sàng kon benn ngay jël bu fekkee ne gën naa nekk mag ba mat ñaar kon na nga cee yokk benn mu nekk ñett bu ëppee loola ba mat ñeent dañ ci yokk benn muy juróom noonu rek lay demee li nga dégg wala fi di ko wax naan juróom-ñaari mètre percale loolu lu ñuy waxal la nii rek waaye nekkul nag ne ku faatu rek dañ koy sàng juróom-ñaari mètre percale bal dañ koy sàng rek la ko jot tey tóol ga dañ ko caa taamu bu tóol toonit dara nekku ci incha allahu taala lañ koy sàngee nag mën naa nekk percale bu weex mën naa nekk buñ ne percale sax waxin la rek waaye mën naa bañ a nekk percale kon mën naa nekk lu weex mën naa nekk leneen nit ki boo demee Arabie Saoudite nga ne weert muy nëtax moo ci ëpp bu dee Sénégal fii daanaka weex la ñuy ëpp lu ñuy jëfandikoo waaye yooyu nag du ci ab sart li am solo daal mooy nañ ko sàng rek incha allah ba tey moom it rek ni ñu koy sàngee nag loola day aju nag nit ki dem fekke ko mu gis ni ñu daggee lii nangam bu dee góor la léeg-léeg ñu wutal ko ci lu ñuy tudde tubay du nekk tubay waaye lu ñuy tudde tubay wutal ko lu ñuy tudde mbubb wutal ko ci lu ñuy def ca bopp ba ñu koy tuddee kaala bu ñu noppee nañu jël aw morceau boo xam ne dañ ko ci lëmas noonu nga ne moom mooy boole yaram yëpp bu dee jigéen nit noonu ab séer lañ ko ci wutal ko ci lu ñuy tuddee mbubb wutal ko ci lu ñuy tuddee musóor bu ñu noppee wut ab morceau wax dañ ko ci laxas noonu da nga xam ne moom mooy laxas yaram bépp loolu nag day aju nit ki dem fekke ko wala mu seetaan ay xeeti peeñ yoo xam ne mi ngi tasaaro ay vidéo bu ko seetaan ne ni ñuy sangee néew dana ko gis ñu di ko wone wallahu a'lam yal na yàlla yërëmal na sunu way dawlu yi amin sëriñ Alioune Badara Ndiaye ci ñaan googu suñu borom yërëmal nu sunu way dawlu yëpp yàlla mën na ko yàlla def xanaa foofu ma dugal fii benn laaj mooy
ni ma déggee kon ab jullit am na sañ-sañ moom bokkul sax ci ñi sang néew bi waaye nag am na sañ-sañ dugg fa ñu sange teewe ko ngir xam maanaam naka la ñuy sange am néew kon loolu ab jullit sañ na ko. alhamdulilah jërëjëf sëriñ Baara bala ñoo ñëw ci tontu laaj bi mooy laaj bi nga xam ne danga ko fee doxale mooy ndax kon ab jullit sañ naa dem fa ñuy sange néew ngir jàng aha kay loolu farata la loolu am solo la sëñ Baara sang néew dafa bokk ci liggéey yi gën a rëy bokk ci ëpp tuyaaba te dafa mel ni nit ñi dañ koo sàggane lool dañoo dem sax ba léeg-léeg buñ gisee kuñ ne diw ab sàngkati néew la ñu daal koy xaw a doy waaral lool mel di ko xool daal di ko li ñuy wax sajji xeef di ko xoole ak wet te xamuñ ne kooka daa bokk ci kii def lu gën a rëy ci mbir yi ndax loo xam ne ñu bari nanguñ koo def wax dëgg yàlla ngir xëy na ragal ndax ab néew moom kenn mës a gis ab néew bu jóg di dóor kenn waaye nit ñi ab néew dafa jege yàlla jege yàlla nag yàlla yi kese moo fa nekk looloo tax loolu waxin la rek te nit ñi dañoo ragal dee waaw looloo tax ñu am ci jafe-jafe te xamuñ ne ki doon dund wax dëgg yàlla ngay tëdd ak moom ak toog ak moom di ko gis muy dox moom dong moo tëdd foofa faatu ruuga dem yaram fi des fa kon toppatoo ab néew ak kon loolu ñëpp ko war a def boo demee ci yenn réew yi sëñ Baara ab néew sax deesu ko yóbbu margo ba boo demee ci yenn réew yi léeg-léeg ab néew sax duñ ko yóbbu margo ba mooy néew yi nga xam réew yi nga xam ne léeg-léeg seen islam gën naa sori maanaam nit ki bu faatoo ci kër gi lañ koy indi te loolu amoon na fii Sénégal bim fi jógee daanaka yàggut Sénégal gi bu yàggutoo njaay mag ña ku masaana faatu dañ ko yóbbu ca wanag wa defaral ko lépp ba sàngo ko ba noppi nga xam ne buñ xëyee suba dañuy fekk ñoom def nañ lañu waroon def lépp bu demee ci yenn réew yi nit bu faatoo dañ koy yóbbu ca salle de bain wala yóbbu ko ca wanag wa dem taxawoo ko fa sang ko ba sàng ko léeg-léeg sax dañ koy indi ci salle bi nekk ci kër gi teg ko foofu daal di muri kanam gi nga ne waa kër gi danañ xam ne kon kat ndikete lii mooy ab néew danañ ko ñemee danañ xam ne kii kat mooy diw mi fi nekkoon kese mu tëdd nii ñu tàgg ko defar ko ay ñaan ñenn ñi da ngay gis ñu ñëw di ko fóon bu ñoppi doo koy jël doo ko yóbbu loolu dana tax ñëpp man jaa sax waaye bu fekkee ñëpp nag sang néew koo wax mu ne kay man kay moom sori naa ko loolu baaxut kon jullit ñi ab jullit war a dem fekkee fu ñuy sange néew loola lu jaadu la boo demee fa ñuy sange néew nga ne salaamaaleykum kan moo yor nangam ñun la diwa ko yor nangam man kat dama bëgg xam ne ñuy sange néew ak lu ci ajo yaakaar naa danañ la yaatal dañ la jàng ndax ñoom sax dañuy am jafe-jafe sax am ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw bokk ci rang gi ñëw di sang nga xam ne dem nañ ba dañ cee fay xaalis bu bari waaw fi mu toll dañ cey fay sax xaalis bu bari ngir bëgg rek di ko xemmem loo nit ñi waaye daal ba léegi rek njóobee ni taxul ñu daal di ñu ñemee lu mel noona am na ñu jàmbaare boo demee ci suñu mbokk yi ñu tuddee salafiste yi da ngay gis dañuy def ay xeetu séminaire yoo xam ne dañ ciy jàngale lu mel noonu naka la ñuy sange néew naka lañ koy defee nangam di ko wane ci ay peeñ yu am solo incha allah kon loolu lu jaadu la wallahu taala aalam. kay jërëjëf sëriñ Alioune Badara Ndiaye mbokk mi day laaj moom dafa wax ne waajuram wu jigéen dafa àgg ci ak magel foo xamante ni kàttanam mayatu ko muy woor léegi nag mu war koo génneel mudd kon léegi mu ne moom mudd moom yi mu koy génneel ndax mën naa xool weer wi rek lépp weer wi mu mànde ko daal di koy génne benn yoon ak it jox ko kenn rek mu jeex wala day war a def rek di xaar ba jant soo bés bu nekk rek mu génneel ko. waaw bu dee laaj bi ci tege sëñ Baara mooy ki nga xam ne dafa mage ba mënatut a woor mbokk mi laaj ne dañuy wax ne dañ ko war a génneel mudd mu ne mudd moomee mu war a génneel bis bu nekk ndax mën naa koo boole génneenoo ko benn yoon. waaw li mat a xam foofa nag mooy nañ bàyyi xel ne ki dem ba màggee nga xam ne mënatut a woor lislaam toppatu ko dara nañ ci bàyyi xel ba ci mudd moomu ñuy wax naan nañ ko génne loolu nekkul lu ko war bu ko neexee bañ koo def rawatina bu fekkee mënu ko te ñu bari ci mag ñi nag mënuñu ko maanaam seen am mayu leen ko ñu bari ci mag ñi xëy na dañoo tàmm baat bi rek naan ku dem ba màggee da ngay génn mudd ñu dem ba defee na dafa nekk farata wala bu ko génnewu dara la ci nekk wala nanga da ngay gis koo xam sax amu ko nekk ndeysaan fu ne mu ko fa bëgg koo génne fekk lislaam tegu ko loola wa ma jaala alaykum fi diine min xaraj yàlla nee na diina ji moom
tegu fi kenn dara loo xam ne rek da koy indil ay gàllankoor wala ay xat-xat wala ay stress te bokk na ci xat-xat ñàkk man ba noppi nag nga defee ne lii dama ko war a def su ma ko defut nangam kon ki nga xam ne dem na ba mage mënatut a woor jàppal na lislaam tegu ko dara kooku moom bu fekkee nag amam may na ko muy joxe ndogu ni ñu koy waxee ci wolof ba tey loola baax na rafet na ndax xam nga weeru koor weeru joxe la weeru tuyaaba la te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku dogal aji woor tuyaaba jam ca am ca koor ga da nga am tuyaaba junni toll te yow du la yàqal dara aji woor ja moom du ko yàqal dara ca tuyaabaam maanaam du ñu wàññi dara ca tuyaabaam di ko jox kenn waaye yàlla mooy fayee noonu ci ak mbaaxam su ko dee bu fekkee nag am na ko moom mag moomee wala ay doomam am nañ wax ne mën nañ ko du leen wàññi dara incha allah bëgg ko def ngir tuyaaba mën nañ koo def su boobaa nag mën nañoo def bis bu nekk bis bu nekk ñu joxe ndogu bu fekkee ne tamit dajale gi mën naa nekk muy xool weeru koor wépp nu mu toll muy fanweeri fan nga xam ne moo gën a wóor bu fekkee da nga koy wàññi ndax yaar fukk ak juróom-yent yi mën na ko ëpp kon bu fekkee da ngaa tàmbali ci bopp weer bi da ngay def la gën a wóor rek su ko dee bis bu nekk nga daal di génne luy tolloog juróom fukk ci misaal jàpp ne mooy sa mudd ndax mudd daanaka mooy liibar te loolu mënees na cee jënde liibaru ceeb nga jënd bis bu nekk nga génne juróom fukk wala ñeen fukk incha allah wala daal nga laaj liibaru ceeb lu muy jar buñ ne laa nangam nga daal di xool liibar ba kon lu muy toll génne loolu ci xaalis jox ko kenn wala ñaar su boobaa ba tey baax na ba tey dañuy wax sax boo toogoon ba weeru koor yépp jeex nga dokkee waññi joxe ko ba tey baax na kon daal lu mu ca def ak nu mu ko mën a rek baax na waaye nañ xam ne nekkul lu war bu ci nit ñi toggoo nag ay jafe-jafe yu méttee métti wallahu aalam. jërëjëf sëriñ Alioune Badara Ndiaye ci tontu lu leer lu am solo loolu mbokk mi laaj yi nekk ci saaru Lan Fall lay laaj am pireem nga tekkil ko muy fii sunu borom di wax ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil xayl turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa axarina min dunihim la ta'lamunahum allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun laay ji daal la mbokk mi bëgg nga tekkil ko alhamdulillah jërëjëf sëriñ Mouhamadou Lamine Bara mbokk moomu laay ji muy laaj mu ne day laay ji nekk ci suratul anfal muy wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa bam jeex suma juumul bi ngi nekk ci laayay juróom benn fukk ci suratul anfal laaya jooju de suñ borom subhanahu wa taala dafa ñu ci soññ nun jullit ñëpp waaye ca jamono jooja nag yonent bi moo fi nekkoon ak saxaaba ya mu leen soññ ne leen na ngeen xaroo maanaam na ngeen préparer seen bopp ci fexe ba ngeen am force yéen jullit ñi lépp loo xam ne dana tax ngeen am force jamono joojee nag ay fitt ki jëseeg yu mel noonu ak ay fas yuñ daa xeexe yooyu moo amoon waaye nag mën nga koo yaatal ba ci jamono ju mën a doon jullit ñi yàlla sant na leen ñu góorgóorlu ci wut force wut kattan nag mën naa nekk ci anam gu bari mën naa nekk ci xam-xam ndax jamono ji jamonoy xam-xam la mën naa nekk ci alal ndax alal dana joxe kattan alal ak xam-xam boo ko boolee mën naa jur ay ngànnaay kon buñ ne kattan rek ak doole ñu bari dañ koy féetal wàllu ngànnaay waaye mën naa nekk ci wàllu xel ak xalaat ak xam-xam mu ne kon wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa lu ngeen am ci mën a am ci force rek na ngeen ci préparer seen bopp xam nga ne ab xeex da nga koy waajal laata nga cay dugg waaye doo nit bañ a xeex bi tàmbali nag nga doo ko dajale da ngay waajal sa bopp ba jekk boo xoolee adduna si fi ne ni mu demee réew mu ci nekk fi ne yaa ngi dajale rek defal say missile di teg rek loolu xam nga xeex amugut waaye dañuy teel a waajale seen bopp mu ne ko min ribatil xayli ar-rubut mooy ay fas nee ñu mooy juróomi fas jëm kaw man dal géttu fas boo ko doon firi man nga ko firee noonu rek waaw ndax jamono jooju moom ay fit ak yooyu moo amoon booy xeexit ñaare ka la ëpp ay fas lu ci ëpp rek mën na laa gañe ci xeex moo tax suñu borom yokko min ribatil xayli ak lu mel ne gétti fas yi ngeen dajale ay fas yoo xam ne dañuy jàmbaare ci wàllu xare loola nag da ngeen koy wut turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum ngeen mën cee rëtal ngeen mën cee tiital ñi nga xamee ne ñooy noonu yàlla yi te noonu yàlla yi ñooy seeni noonu aduwallahi wa aduwakum
noonu yàlla yi moom ñooy seeni noonu ngeen mën leen ci rëtal ndax képp koo xam ne dafa noonoo jullit ñi noonoo kooku mooy noonu yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye tamit wa axarina min dunihim ngeen mën cee tiital ñeneen ñu bokkut ak ñii ma leen wax ndax booba yéefari Màkka yi muy waa Quraysh nag ñu ko nuru la doon wax waaye mu ne am na ñeneen nag am na yeneen noonu yàlla yoo xam ne yéen laa taalamuunahum yéen xamugu leen waaye allahu yaalamuhum yàlla moom xam na ñooñu xam na ñeneen ñoo xam ne ay nooni lislaam lañ ñoo xam ne yéen léeragul seen bopp waaw am na ñu ne ñooñu ñooy naafiq yi nga xam ne dañuy ruuru ci suuf am na ñu ne ñooy waa Faris am na ñu ne ñooy nàng bàyyi daal am na ñeneen daal aadu wallahi ñii mu doon wax te moo di yëfar yi nga xam ne ñoom lañ daa xeexal mu ne am na yeneen i noonu yoo xam ne yéen xamagu leen waaye yàlla xam na leen wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi lépp lu nga xam ne dépassé ngeen ko nag te mu jëm ci yoonu yàlla ak nu mën a yoonoo rek yoonu yàlla wu mën a jaar fu mën a jaar yuwaffa ilaykum yàlla dana leen ko fay gën kaa mati fay wa antum la tuzlamuna te nag deesu leen ca tooñ maanaam kenn du def lu baax ñu lay fay leneen wallahu taala a'lamu sawab. waa kay jërëjëf Serigne Alioune Badara Ndiaye mu mel ne laaj boobu sax nga tontu noonu moo nekkoon sunu laaj bu mujj ci jotoon ci jotaay bi xanaa kay nu delloo la kàddu gi rek nga tëj nu door a yëkkati jotaay bi di fàttali ne Serigne Saliou Ndiaye Touba moom moo nekkoon ci xarale gi nekkoon itam ci xarale Saabal TV gi doon nu jàppale ci liggéey bi noonu koy nuyu moom itam bu baax a baax te di ko jaajëfal. alhamdulilah kay jërëjëf Serigne Baara jërëjëf Serigne Saliou mi nga xam ne moo nekkoon ci xarala gi kon nag alhamdulilahi rabbil alamin loolu moo fi jotoon a dajaloo ci ay laaj lépp lu ci jub ci mbaaxu sunu borom subhanahu wa taala rek la lépp loo xam ne jubu ci wala leerut wala mu am njuumte loola bu mu leen bett matadik doomu aadama la allahuma salli ala muhammadin wa ali muhammad yàlla na yàlla defal koor gu nu nangu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa kay jërëjëf Serigne Alioune Badara Ndiaye noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci tontu laaj yu am solo yi nu njëlbeene koor gi di wax amiin ci ñaani te jëli ñaanal ñoom itam suñu borom gën laa sàmm yokk sa xam-xam te barkeel ko mbokk yi doon teewlu Saabal Tomb.net kon ak Saabal TV noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax nit ki nu ko waxoon rek noo ngi àndoon ak al imam Serigne Alioune Badara Ndiaye ci kàddu gi seen mbokku Baara Gueye seqoon ak moom laaj yi. waaye nag Serigne Saliou Ndiaye Touba moo nu nekk loon ci xarala gi moom tam noo ngi koy jaajëfal bu baax wax di jaajëfal mboolem ñi ñu doon topp mën ngeen wéy di topp Saabal di fi joxe seeni laaj ngir mën a jot seen tont nag da ngeen jaar ci limat gii di 76 662 34 02 76 662 34 02 bu ko defee bu ngeen ci yónnee seeni laaj rek dana yegsi ci al imam lu ma leen ko jot li ngeen am ci ay tontu yu leer. kon alxames ju nekk ginnaaw ndogu ñu ngi leen di dig daje jeneen alxames dem soob ne yàlla jërë ngeen jëf. shahru ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan